tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour kii di Cheikh Omar Diagne di ancien directeur général des moyens généraux de la présidence yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci discours bi nga xam ne premier ministre bii di Ousmane Sonko amaloon na ko ci réewu Sénégal te mu waxoon que ne moom en tant que autorité ci réewu Sénégal day xëy suba ba ngoon di gis ay nit di ko dagal ay saaga ndey ci réseaux sociaux yi te si li ni mel bu neexoon son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu daal di dakk te waxtaan na seeg moom waaye ba tey dakkul léegi nag question bi moom mooy lu sabab ba tey li ni mel dakkul ci réewu Sénégal si kàddu yooyee nag premier ministre bii di Ousmane Sonko yëkkati woon na kii di Cheikh Omar Diagne daal dinay xamal Sénégal yi que ne ginnaaw bu premier ministre bii di Ousmane Sonko di daan amal sortem boobee ay contradiction yu bëri la daan amal ndax ne ci biir sortie boobee premier ministre bii di Ousmane Sonko di daan amal daa njëkk a daal di xamal Sénégalais yi que ne kii di Azoura Fall di akub militant ci parti bii di Pastef ginnaaw ba mu fi saagawoon ancien président de la république bii di président Macky Sall moom moo sababoon ñu daal di koy teg loxo ndax moom moo jëloon vidéo boobee daal di koy jébbal procureur de la république daal di autosaisiru ñu daal di teg loxo kookee di Azoura Fall donc ne premier ministre bii di Ousmane Sonko boo amee sañ-sañu daal di jàppalu koo xam ne propre partisan la te muy Azoura Fall si lu kookee saaga woon kii di président Macky Sall kon ne forcément premier ministre bii di Ousmane Sonko dans les normes war naa am sañ-sañu daal di jàppalu ki nga xam ne da koo daal di saaga si mu daal di jël vidéo am tamit daal di koy jébal procureur de la république bu ko defee procureur de la république daal di autosaisiru ñu daal di koy teg loxo nee nag premier ministre bii di Ousmane Sonko bu waxee que ne mën naa jàppalu koo xam ne ci propre partem la daal di bokk ndax dafa saaga président Macky Sall ba noppi daal di wax que ne mënta daal di jàppalu koo xam ne da koo daal di saaga moom en tant que premier ministre ne li ni mel akub ngandam contradiction la te ne loolee lu muy tekki rek moom mooy que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko ba muy àddu kàddu yu mu yëkkati woon na dara du ci dëgg ginnaaw li ni mel kii di Bougar Diouf di njiitalu parti bi ñu dippee l'Union des nationalistes sénégalais ginnaaw ba kii di Guy Marius Sagna yëkkatee ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne réewu Sénégal ñaari président ñoom ñoo fi daal di nekk président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xam ne moom mooy président légal ndax dañ koo daal di voteel ci ay élections yu ñu fi daal di génn te muy élection présidentielle 2024 yi waaye nag premier ministre bii di Ousmane Sonko moom mooy président légitime bi ndax ñu ëpp ci sénégalais yi ci seen xol lañ ko daal di def ginnaaw ba Guy Marius Sagna yëkkatee kàddu yooyee kii di Bougar Diouf daal dina ko ciy song kii di Bougar Diouf ne kàddu yooyee Guy Marius Sagna daal di yëkkati ay kàddu yu garaaw a garaaw la ndax ne kii di Guy Marius Sagna ba mu yëkkatee kàddu yooyee constitution réewu Sénégal lay remettre en cause ndax ne constitution réewu Sénégal kenn rek la daal di reconnaître comme président de la république te moom mooy président bi nga xam ne ci ay vote lañ ko tabbee ci bopp réew mi nee nag kàddu yooyee Guy Marius Sagna daal di yëkkati mën nañ koo qualifier comme dérive politique grave waaye tamit ne kàddu yooyee Guy Marius Sagna daal di yëkkati mën nañ koo daal di considérer comme ay saaga bi nga xam ne da koo am daal di koy jëmale ci askan wi nga xam ne ñoom ñoo wàccoon daal di tànn kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di koy tabb daal di koy teg ci bopp réew mi nee nag dualité bi nga xam ne moom la kii di Guy Marius Sagna bëgg a daal di créer ci réewu Sénégal ne akub menace la jëmale ko ci stabilité sociale bi nga xam ne réewu Sénégal daal dina koy amee. ginnaaw li ni mel premier ministre bii di Ousmane Sonko ci visite officielle bi nga xam ne da koy am ca réewu Turquie daal dinay amal réewu Sénégal akub ndam bu ponkal ci benn contrat bu mu fa daal di jot a signé si li ni mel premier ministre bii di Ousmane Sonko ginnaaw ba mu àggee ca Turquie kii di Erdogan di président wu Turquie da koo teeru tatagal ko daal di koy tertu comme ni ñuy tertoo buur waaye nag si li ni mel premier ministre bii di Ousmane Sonko yëkkati woon na foofu ay kàddu daal di xamal Erdogan bu baax que ne du yalwaan moom moo sabab mu daal di bàyyi ko réewu Sénégal ngir daal di ñëw ca réewu Turquie waaye dafa daal di ñëw ngir daal di renforcer relation diplomatique yu daal di jaar ci ñaari réew yi waaye tamit ngir ñu daal di fexe
ba bépp partenariat bu ñuy seqati mu daal di nekk aku partenariat gagnant-gagnant ci logique boobee nag la kii di Erdogan boole Ousmane Sonko ak seen banque nationale bi nga xam ne réewu Turquie ci wàllu boppam moom moo ko daal di moom ngir ñu daal di seq ay relation gagnant-gagnant banque boobee nag kii di Erdogan daal di boole premier ministre bii di Ousmane Sonko ci turu Turkish Exim Bank ci li ni mel nag premier ministre bii di Ousmane Sonko ginnaaw ba mu daan dajeek ñi nga xam ne ñoom ñoo daal di ŋànk banque boobee dañoo daal di signé benn partenariat ci bi nga xam ne day concerner plan de vision Sénégal 2050 bi nga xam ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre bii di Ousmane Sonko ñoo ko daal di nas ci réewu Sénégal ci li ni mel banque boobee di Turkish Exim Bank dafa daal di lebal réewu Sénégal xaalis bu bëree bëri ngir ñu daal di sukkandiku ci xaalis boobee daal di financer vision Sénégal 2050 bi waaye nag banque boobee di Turkish Exim Bank nu mu lebalee réewu Sénégal xaalis bi bokkut ak nu ko FMI ak banque mondiale di lebalee xaalis ndax kookee da ko daal di lebal xaalis ngir réewu Sénégal daal di ko koy fay ak ay intérêt yu tuutee tuuti si yi nga xam ne bu fekkoon ne FMI ak banque mondiale ñoom ñoo ko lebaloon réewu Sénégal double bi wala triple bi la ñuy daal di fay ñooñee donc si li ni mel mën nañoo daal di wax que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko ak partenariat gagnant-gagnant la daal di signé moom ak banque boobee ñu dippee Turkish Exim Bank di akub banque nationale bu nekk ci réewu Turquie ginnaaw li ni mel ci coowal Kocc Barma bi am na ay éléments yu bees yu fa daal di feeñ ci nga xam ne képp ku ko daal di gis di nga tiital lool kii di Mame Boye Diao di ancien ministre ci réew mi di Sénégal. éléments yu bees yooyu moom mooy que ne ginnaaw ba waa police di daan feuilleté téléphone ki ñu dippee El Hadji Assane Demba di complice su Kocc Barma dañ faa fekkoon ay messages yi nga xam ne dafa daal di jaar ci diggante kii di Mame Boye Diao ak kookee di El Hadji Assane Demba. si li ni mel nag waa police ginnaaw bañ daan auditionné kii di Mame Boye Diao ak kookee di El Hadji Assane Demba contradiction bu njëkk a daal di andi moom mooy que ne kii di Mame Boye Diao daa daal di xamal enquêteurs yi que ne moo ngi xam kookee di El Hadji Assane Demba atum 2023 jàpp atum 2024 ginnaaw bañ daan amal parrainage yi ci élection présidentielle 2024 yi ñu génn. waaye kii di El Hadji Assane Demba moom lu mu daal di wax enquêteurs yi moom mooy que ne moo ngi xam Mame Boye Diao atum 2018 jàpp atum 2019 ginnaaw ba kookee di daan soog a door ci politique te mu waxoon ko mu daal di koy représenté ci diaspora bi. waaye tamit ginnaaw loolee ñaar ñooñee échange yi nga xam ne moom lañ njëkk a daal di amal ginnaaw bañ tegee loxo kii di Kocc Barma kii di Mame Boye Diao moom moo bindoon message kii di El Hadji Assane Demba daal di koy laaj ne ko est-ce que tu le connais formellement maanaam ndax xam nga kookee di Kocc Barma. si li ni mel kookee di El Hadji Assane Demba daal di ko ciy tontu waaw ndax ne jaayoon na ko akub site internet ñetti at ci ginnaaw. waaye tamit kii di El Hadji Assane Demba bindaatoon na beneen message kii di Mame Boye Diao di ko wax que ne moom benn mbir rek moom moo ko jaaxal te moom mooy Kocc Barma tudd turam waaye ne li ni mel bu amee simili bu ci topp dina ko daal di xam ndax ne moo ngi contrôler situation bi. waaye tamit kii di El Hadji Assane Demba delluwaatoon na daal di bind kii di Mame Boye Diao que ne coowal Kocc Barma bi ñetti nit rek ci réewu Sénégal ñoom ñoo xam véritablement histoire boobee nu mu daal di demee. waaye tamit ba tey ci portable kookee di El Hadji Assane Demba fekkoon nañ fa lu tolloog 200 000 francs yi nga xam ne moom moo ko jébaloon ginnaaw bañ tegee loxo kii di Kocc Barma te kookee bëggoon a daw daal di génn réewu Sénégal. ci découverte yooyu nag enquêteurs yi daal di amal ginnaaw bañ ci posé question kii di Mame Boye Diao jëmale ko si ndax daa xam site boobee nga xam ne moom la kii di El Hadji Assane Demba daal di wax que ne moom la daal di jaay Kocc Barma kii di Mame Boye Diao da leen xamaloon que ne xamul site boobee mosu koo gis te yoonu nekkul ci site boobee. waaye tamit kii di Mame Boye Diao andil na leen akub tontu daal di koy jëmale ci 200 000 francs yi nga xam ne jébbaloon na ko kii di El Hadji Assane Demba ndax ne kookee moom moo ko ñaanoon xaalis daal di koy xamal que ne billet séjour am bi dafa daal di jeex te pour mu daal di koy renouveler daa soxla 180 000 francs CFA te ne li ni mel moom moo sababoon mu daal di koy jébbal 200 000 francs CFA yooyee. tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.